mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof ñuy wéy di ci dalal ay doomu Jolof tey tamit mbokk yi ñu ngi wéy di am ci mbégte bu baax dalal ci beneen doomu Jolof boo xam ne moom itam daanaka ñu bëri miinuñ ko ci biir Jolof waaye xëy na balaa ñoo noppi ci émission bi ñu bëri danañ ko daal di xam Ousmane Sow la moom nag doomu Sine Jolof la Sine bu maam Abdou Dabax waaye moom ci boppam nag expert comptable financier di yëngatu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu banque am tamit taxawaay ci biir Jolof kon Ousmane Sow ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay nuyu Dame di la gërëm ci invitation bi nga ma def tey di ñaan yàlla lépp luñ fi wax muy am njëriñ lu mën a jëriñ suñu mbokk Jolof. justement monsieur Sow tey jii ndax jàpp nga ne yow sa bopp sax waa Jolof donte na fa nga fekk baax mais miinuñ la xamuñ la bu baax. bon xaw ma miin nañ mu baax xaw ma xamuñu ma mais am na ñu bëri ñu ma xam foofu nag parce que fa laa juddoo fa laa màggee fa laa jàngee. juddoo ma Siin maa ngi juddoo Caameen Njéeyeen bu nekk bu gën a jege ci daara Jolof foofu laa juddoo après nag sama papa toxu Siin Alaaji Abdu moo ko fa yóbbu foofu laa màggee fa laa jàngee maa ngi jàngee alxuraan aussi Mirina Baye Bass côté daara ak Pampi. Mirina si rek. waaw Mirina si. ku ñu wax Cheikh Tidiane Sy moo nekkoon sama sëriñ moo ma jàngal alxuraan moo ma dalal alxuraan bi may am 6 ans jógee naa fa aussi dem jàngee Kokki yàgguma fa na mais jàng naa Kokki soo ko dellu siwaat Jolof maa ngi jàngee arab Njéyeen balaa may dem Dakar di jàngee français. alors kon alxuraan bi nga njëkkee say waajur la kon ñoo la ci xirtaloon. waaw parce que man sama papa Alaaji Abdu moo ko bàyyi woon moo ko yóbbu woon Siin toog la ko foofu. loolu moo ko fa yóbbu li mu fa nekk yëpp moom moo nekk imaamu Siin boobu mu fay jóge yàlla na ko yàlla yërëm ci loolu donc ñun bu ñu juddoo ci alxuraan la ñu juddoo école moo tax dugguñu école alxuraan la ñu dugal. ak yéen cosaanoo leen Siin kon da ngeen am fu ngeen bay ko ñëw Siin. waaw man moom tax ma wax la maa ngi commencé man maa ngi juddoo Njéyeen sama papa Njéyeen la nekkoon même Njéyeen sax dafa ñëw ñu ngi jóge woon ba côté Saloum sama papa côté yooyu la jógee. mais li ci gën a sax daal mooy Njéyeen lañ gën a yàgg man foofu laa juddoo ñu soog faa jógee nag mi dem màkk année yi mi dem màkk jógee foofu ñu soog Siin. alors kon Ousmane mën nañu wax ne Aliou moom xaw na sori kon donc. Aliou ji sori woon na de waaye lu ci gën a bëri léegi tubaab bi nangu na ko quoi parce que bu mu jógee ci daara ci yàgg na waaye terewul nag maa ngi nafar ba léegi wax dëgg yàlla waaw. alors gannaaw njàngum alxuraan mi Ousmane ci l'école bi tit fan nga ko dooree ak fan nga ci toll. waaw école nag man daanaka jànguma ko. waaw ah bon waaw man autodidacte la ba niveau brevet lycée daal maa ngi dem lycée seconde première terminale. oui justement ñi nga xam ne dañuy déglu autodidacte te xamuñ lan moo ko undulul baat boobu. waaw autodidacte mooy koo xam ne kii ni ma ko mën a tekkee ci wolof mooy koo xam ne kii deful école primaire jaarul ci école primaire jaarul ci école secondaire ba troisième. man sama côté bopp man jaaruma ci école primaire mosuma dugg primaire pour jàngi tubaab mosuma def secondaire ba troisième. donc troisième nga dalee école française. waaw mën naa ne daal année bi ma amee certificat maa ngi am certificat 83 maa ngi am brevet 84 maa ngi am bac 87 donc loolu mooy sama parcours ci école tubaab. mu nekkoon yan école ci jaar-jaar boobu. waaw ci jaar-jaar boobu bon bu dee ne 83 bi ak 84 ay cours du soir laa ko def fi école bi ñuy wax école franco-arabe bu nekk Point E ak benn école bu ñuy wax Saint-Pierre bu nekk côté Blaise Diagne benn école catholique ñaari école loolu laa def cours du soir pour am sama certificat ak sama brevet ñu orienté ma lycée Lamine Gueye ma dem def 3 ans pour am sama. alors mais xam nga Ousmane li nga wax lu kéemtaane la ñi nga xam ne dañuy déglu danañ wax ni troisième nga duggee fa école française loolu lu kéemtaane la en tout cas. waaw mais xam nga rek yàlla lu mu tudd loolu la quoi parce que man comme ni ma la ko waxee sama papa alxuraan la ma jàngaloo woon ak arab alors bi ma jàngee alxuraan boo wàcc jàng aussi arab ba sori ci laa ko ñëw wax na ko man dama bëgg a jàng nag tubaab mu ne ma comme wàcc nga alxuraan demal lu la neex nga jàngi ci loolu laa jógee. dem nag commencé jënd sama syllabaire jàngal sama bopp ba agsi ci foofu yàlla def nag bu ma amee brevet
ñu orienté ma lycée Lamine Gueye ma def fa 3 ans am sama bac yàlla def aussi ñu may ma bourse ma dem Tunisie jàngi. te école bi nekkutoon franco-arabe. déedéet école bi nekkutoon franco-arabe. arabe kese ngeen doon jàng. école baa ngi nii Thiamène man foofu laa jàngee arabe mais arabe kese lañ fa doon jàng. alors mais indi lu benn gàllankoor wala arabe bi moo ubbi sa xel ci tëb classe yi nga tëb yëpp ba dem 3e. waaw xam naa ne nag moom arabe bi ak alxuraan bi joué na ci lu bëree bëri. waaw alxuraan bi moom joué na ci lu bëree bëri parce que même bi may jàng loolu lépp man amul benn coono bu ma ci def wala may def un emploi du temps exceptionnel pour voilà je n'ai jamais fait quelque chose d'exceptionnel musuma jàng bu minuit passé wala des choses comme ça waaw je travaille normal bu tëdd jotee ma tëdd bu examen jotee ma dem def examen. alors mais ndax nangu nañ la ba nga ñëwee rek ne 3e ngay def professeur yi accepté woon nañ loolu wala. non loolu moom accepté wuñ ko woon parce que fi ma njëkk a defee 6e dama ñëw wax la ne école arabe laa doon def mais comme école cours du soir la nga ñëw fay sa xaalis on te laisse faire 6e et l'année bi ci topp j'ai sauté ñëw def 4e à cours du soir donc foofu amul problème da ngay ñëw fay sa xaalis mais. Pour dem lycée, il fallait nga am un diplôme. Donc, comme j'ai fait candidature libre brevet, alors quand j'ai eu mon brevet, je suis allé me présenter au ministère personnellement pour demander qu'on m'oriente au lycée. Et on m'a pris mes papiers, ils m'ont orienté. Donc, au lycée, après le DFM, personne ne sait d'où vient qui que ce soit. Donc, voilà, tous ceux qui ont le DFM sont orientés, ils viennent de tous bords. Et voilà. Donc, au-delà de ça, également, scientifique, là. Moi, j'étais pas mal en mathématiques, mais comme j'avais pas fait un cursus normal, ils m'avaient orienté en série B. J'ai fait série B, maths intermédiaire et économie, c'est ce que j'ai fait. Mais après que j'ai fini, j'ai eu mon bac, j'ai eu une bourse pour faire une associée aux études commerciales. Côté boobu nag maa ngi fay rejoindre maa ngi fi fekk ay ñoo xam ne ñi ñëpp ay bac scientifique la ñu woon parce que aux études commerciales dafa laaj benn niveau ci mathématique daal. ci calcul. oui aujourd'hui kon nga def li nga xam ne def nga ko tànneef la woon tamit nga def wàllu koom économie wala am nga leneen loo xam ne bëggoon nga ko def lu wàllu économie. waaw boo côté boobu moom bi ma amee bac ba pare rek sama xel moom vraiment tourné woon na ci wàllu économie. ñaanoon naa yàlla ci branche boobu muy pour devenir expert comptable. yàlla xeer ma ci branche boobu parce que demoon naa sax bi ma amee bac parce que bi ma amee bac dañu ma njëkk a orienté département arabe parce que ils avaient vu que ne man sama côté littéraire moo gënoon a am doole ci li ma jàng quoi ndax am na concours général bu ma admis woon bi may def terminal mais man je voulais pas rester au département arabe et donc voilà j'ai changé yàlla def daal ñu may ma bourse ma dem Tunisie def expertise comptable dans une école haute étude commerciale. alors Tunisie googu lan nga ca gën a jàpp ci njàng mi lu mu la gën a dollil ak loo fa gis ci lu yees sa doxalin ci àddina. Tunisie moom vraiment jàng nañ fa jàng boo xam ne bi daal mën nañoo wax ne jàng bu dëgër la ndax man def naa fa juróomi at di fa jàng mosuñoo grève mosuñoo tardé classe voilà jàng mu aw yoon daal laa fa gisu jàng ñi ma fa xamoon ñëpp ñu jógee ay sénégalais di fa liggéey. bu ñu fa jógee ñoom ñëpp trouvé nañ ay emploi man mii ci sama bopp yàlla dimbali na ma dimbali goo xam ne semaine bi ma jotee sama diplôme semaine boobu laa njëkk am emploi ci Tunisie balaa may ñëw Sénégal. sa diplôme maîtrise bi ma amee sama maîtrise année bi ma ko amee nee naa la semaine laa ci teg am emploi Tunisie liggéey fa at soog a ñëw Sénégal fii liggéey si fi. alors mais jaar nga tamit également Ousmane Sow ci CESAC donte ne yàggoo fa tamit mais am nga jaar nga fa. waaw CESAC moom bi ma ñëwee ba nekk banque ouest africaine de développement ci Togo fi ma doon liggéeyee ñëw naa fi joxe fi quelques cours ci domaine banque ak comptabilité bancaire. balaa ma doon dem foofu aussi bi ma nekkee fii ci banque bu ñuy wax banque sénégalo-tunisienne daanaa joxe cours aussi à l'ENAM pour les formations professionnelles. alors kon sa gëstu yëpp sa njàngaleem yëpp mais yàggoo fa quand même lan moo ko waraloon da nga amul yeneen yitte. waaw parce que bon jàngale bi c'était pas mon objectif loolu nekkuloon loo xam ne lii man sama objectif la woon c'était juste pour yokk sama xam-xam ak samay contact moo taxoon ma ko doon def mais c'était pas du loon loo xam ne lii dama bëggoon a orienter sama jëmukaay ci côté boobu.
oui alors tey jii Ousmane Sow mbokk yi seen émission pencum Jolof xam naa ne yàgg nañ fee dalal nit mais tey moom kéemtaan dëgg-dëgg la ñu am ak lu jëm fi nga doore wàllu njàng mi rawatina lu jëm ci ñi nga xam ne dañ jàng arab mu nekk occasion boo xam ne bi dana leen encouragé bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy jaar-jaar bi nga xam ne bi am nga ko ci alors mais tey jii tamit gannaaw li nga xam ne li am nga ko lépp yaa ngi liggéey ci banque yi alors nekk expert tey jii réew bu Sénégal d'abord bu ñu doon wax banque yi daanaka jàpp nañ ne xëy na banque yu bëri yi wala yi ci gën a am doole banque étrangère lañu ndax bu boobaa da nga yaakaar ne banque étrangère yooyu day am impact ci économie Sénégal. waaw banque nag moom rôle bu mag a mag lay jouer ci dans une économie dans un pays la bëgg a wax sax parce que liy doxal économie bi xaalis ci la bokk et xaalis boobu nag li ci gën a bëri banques yi lañ koy dénk banques yi ñoom ñooy lijjanti xaalis bi ñoo koy jox ñi ko soxla voilà di ko jëlee ci ñi ko am di ko jox ñi ko soxla pour économie di mën a tourner donc banque yooyu nag sa question bi li ma ci gis mooy da nga laal nga ne banques yi ci gën a bëri ay étranger ñoo ko moom loolu moom ci sama gis-gis moom doonul li gën waaw moom loolu moom doonul li gën. parce que ndax constat boobu def nga ko wala. bon constat boobu def naa ko personnellement mais man bon du sama amaguma sañ-sañu pour yëkkati ci kàddu ci côté boobu. parce que c'est des orientations yoo xam ne ça se prend à un niveau. mais en tant que intellectuel daal en tout cas li nga ma posé ma koy laaj bi nga ma laaj daal li ma ci mën a wax mooy. li gën ci dëkk daal moom mooy bu ñu mënee moomal seeni banque seen bopp. defe naa moo gën ci loolu yomb na dégg quoi. alors mais économie bi daanaka amu ci benn impact mën nañ ko waxee noonu kon. waaw xam nga nag impact xaalis moom du lu ñuy mën a gis du yombut a gis parce que xaalis bi nu muy jaaree ci biir économie du ñëpp a ko mën a gis waaw parce que. fii may wax ak yow nii d'une benn minute ak seconde mën nga fi jëlee ay milliards mu jógee ci benn place demaat ci benn place sans que nga gis ko sans que nga yëg ko surtout nag ak moyens techniques yi am léegi donc loolu du loo xam ne lii rek ku jóg mën naa xam fan la xaalis bi jaar ak fan la duggee ak fan la génnee du yomb daal. alors mais ci li nga xam ne moom nga nekk di banque ouest africaine nga nekk ci directeur ci li nga xam ne mooy département et des risques yi boobu lan lay signifier foofu lan lay tekki. waaw xam nga risque banque moom buy joxe xaalis saa yu joxe xaalis rek mën nañu wax ne jël na risque génn xaalis boo xam ne bii wóoru ko ndax xaalis bi dana ñëwaat. ci kaw loolu nag suñuy liggéey ñun mooy balaa ñuy joxe xaalis bi ñu xam ci yan anam lañ koy joxe buñ ko joxee ba pare aussi ñu koy topp ci yan anam lañ ko mën a suivre ba mu mën a dellu si waat ci tënkal daal loolu laa la mën a wax ne mooy loo xam ne lii am na solo trop ci liggéey bi ñu liggéey beneen liggéey bi ñu liggéey ci risque mooy ñun suñu liggéey mooy que kër gu ñuy liggéey muy nekk banque ñun ñoo war a assurer que banque bi bés bu ñëw rek xam ne banque bi mu ngi ci yoon bu jub et dëgër na quoi dara jotu ko daal malade li ma ko mën a misaale mooy suñu liggéey muy def ba nga xam ne dañuy wóor ne banque bi feebarul waaw loolu mooy suñu taxawaay ci banque bi c'est un peu technique nag moo tax ma la ko expliquer mais banque bi daal yéen a koy saytu mais bu boobaa tey jii tamit li nga xam ne moom mooy franc CFA également dégg nga débat boobu ne na ci yenn réew yi Afrique yi génn lu ci mel ni suñu réew Sénégal ndax bu boobaa da ngay bokk ak gis-gis ñi sàkku ci réew mu mel ni Sénégal génn ci franc CFA. waaw question boobu moom nit ñi bëri ñu ngi ciy wax ci génn ci franc CFA ak doo ci génn man sama gis-gis ak ci ni ma la ci mën a waxee nii mooy. franc CFA bi am na avantage am na ay inconvénients loo gis rek ñaari facette la yore li ñu mën a laaj mooy lan moo ci gën a ëpp avantage yi wala inconvénients yi mais ni ko nit ñi bëri di ko expliquer demeewul noonu ni ma ko gisee mooy que c'est vrai que franc CFA ba léegi ñu ngi koy boole comme bu mu njaam la ko nit ñi di tekkee la ko ñun di jàppee mais économiquement c'est un benn choix la boo xam ne bii Sénégal moom la choix ça fait les pays de l'UEMOA mooy les 8 pays yi nga xam ne juróom-ñetti pays dëkk yi nga xam ne ñoo bokk CFA ci côté sowu jant ñoo bokk boobule xaalis ñoom ñoo ci d'accord fonctionner noonu
ci fonctionnement boobu noonu nag am na ay avantages comme ay inconvénients parce que xaalis moom mu ngi dépendre rek ci xaalisu dëkk mu ngi dépendre ci koom-koomu dëkk ba ne dëkk ba toll noonu la xaalisam di toll mënuñoo wax ne léegi bu ñu développé wul xaalisu CFA moo tax développé wul mën na ne mën nañu développer dans ce cadre là comme mën nañoo bañ a développer en étant dans une autre monnaie nekk ci beneen xaalis boo xam ne bii ñoo ko moom parce que am na dëkk yu ñuy wër am nañ seen xaalis bopp mais taxul développé wuñ donc développement moom mi ngi bokk ci am na ay farfarlu yu bëri yu ñu war a jël ay matuwaay yu nga xam ne mën nañ ko jël balaa ñuy gàcc lépp ci problème mu xaalis kese. alors lu mel ni ban avantage nga ci gis ci xànjar boobu di franc CFA. waaw avantage bi mooy li ñuy tubaab di wooye stabilité c'est-à-dire que mooy que nit ki bu fekkee da ngay taxawee ak sa ñaari tànk moo doo yomb daanu ko boo taxawee ak benn tànk xaalisu CFA en tout cas benn premier avantage bi mu ñuy indil mooy que danañ mën a taxaw en équilibre avec ñoom suñu ñaari tànk waaw loolu moom benn avantage la ci CFA boo xam ne tax na économie bi ñu mën koo mesurer mën koo xayma ci anam boo xam ne bii ay changement du ci am parce que CFA bi dafa nekk ci benn niveau stable pendant benn période bu yàgg danay wax ne mën naa am 10 ans 15 ans CFA bi du bouger donc nag loolu dana tax ne yow sa économie da nga ko mën a mesurer. bokkut ko euro bi mi nga xam ne day wàcc ka yéeg. waaw moom CFA bi moo euro ñoo lié mais moom par rapport ak l'euro moom du wàcc ka yéeg mais euro ak yeneen mooy ñoom danañ wàcc ka yéeg mais seen doole économie bi euro toll na foo xam ne wàcc ka yéeg yi ñoom mën nañ koo gérer mën nañ ko contrôler peut-être que ñun tam ñun ak am na niveau boo xam ne bu fa suñuy économie accès contrôle boobu tam dana war a yomb ci ñun. oui justement boo waxee avantage wax nga inconvénient ba ngay door mais yan rëq-rëq nga ci gis ne vraiment moo tax moom war nañ koo seetaat ñi koy jëfandikoo franc CFA. waaw ñi koy jëfandikoo ñoom dañoo gis ne rek comme tubaab bi moo ko fi indi woon rek kaay la yowoon dañ koo war a bàyyi seetuñu ne stabilité am na ci biir monnaie boobu pour nos économies ñoom dañoo jël rek jël ko mu nekk benn buumu jaam boo xam ne. dañ ko jëlee comme un buubu jàmm bu nes ci ñun ba léegi defe nañ ne bu ñu amee beneen monnaie dana tax ñu gën coo génn mais ñooñu di wax loolu lépp ñu ci gën a bëri proposé wuñ exactement ban monnaie la ñu war a indi est-ce que monnaie bi ñuy indi day mel ne monnaie bu fixe wala day mel ne monnaie boo xam ne bii day yéeg ak a wàcc comme yeneen monnaie yi seen proposition daal des na te nit ki nag bala nga génn ci dara da ngay xam fi nga jëm. parce que génn ci nii brusquement comme ça mën na indil gaañ-gaañ toon. waaw dina mën a indil gaañ-gaañ loo xam ne li saytuwoo ko ba xam fan la lay jëmee ak say kattan ak say moyens lan la mën a may doo xëy rek nga ne li fi nekkoon yëpp dinaa ko changer ñun man d'accord naa ci changement bi mais balaa ngay changer da ngay indil nit ñi lu leer loo xam ne lii mënees na cee wéeru ndax boo suivre même élection yi nekkoon France ci année ba la génn am na ci candidat boo xam ne dana waxoon ne dañ day changer euro da koy changer mais nit ñi xam na ne proposé wu leen ay argument yu dëgër yoo xam ne danañ ci mën a jàpp pour mën ko suivre ci lim leen di proposer ñii aussi kenn waxu leen bu leen critiquer mais dañ leen wax booy critiquer tam na nga indi loo xam ne lii dana ëllëg du indi ay jafe-jafe ci réew. ay xalaat ko ci dara parce que CEDEAO également nee na fii ak 2020 dinañu xalaat xànjar bu bees. waaw ñoom kay ñu ngi ciy liggéey lu ëpp fukki at ak ñu nii ñu ngi ciy wax ñu ngi ciy liggéey loolu lay wax ne liggéey bi yombul bu fekkoon lu yomb la duñ ko yóbbu ay diiri ati at parce que économie yi ñu bëgg a boole ci au niveau CEDEAO muy 16 pays yi peut-être ak plus. ñu bëgg a mekk benn monnaie te ñoom seen bopp seen économie saytooguñu leen ko naka la mën a compenser benn bu ci nekk ak moroomam ak lan lañ soxla ci seen biir am benn monnaie buy doxal yooyu économie ba pare saytuwuñ lan lañ mën a liggéey bu ñu amee monnaie bi gaw monnaie dana yomb daal. waaw waxuma ne mënul nekk nag. mais xam naa ne daal seetaat ko bu baax balaa ñu cee dugg dana ci baax. oui actuellement ndax ngay nattee économie bu réew bu Sénégal ndax da nga gis ne dafa déficitaire wala. non Sénégal mën nañu wax ne dafa déficitaire parce que déficit sax moom bokkul ci li nga xam ne day yàq économie. déficit bu ëpp la ñuy bañ déficit mooy nga am sa koom-koom ak li nga bëgg a def méngoowul
mais li nga bëgg a def fekkente da nga ko bëgg a yemale képp ci li nga am doo lebi doo defi dara gaw ma ne dina yomb pour nga avancer donc déficit bi mënul ñàkk ci sama gis-gis ci économie pour des pays yoo xam ne yu néew doole comme ñun waaw loolu daal laa la mën a wax. oui xam naa laata ñuy daanal ci Jolof rek ñu ngi ànd ak mbokki seen émission pencum Jolof Ousmane Sow moom expert comptable ak financier la ci wàllu actualité ci réew bu Sénégal en tant que jàngalekat gis nga njiitu réew mi ak mébét bi mu am ngir yokk bourse étudiants yi économiste xëy na ñu ci mel ni yéen ñu ngi xalaat ndax lu mën a nekk la ndax lu mën a wéy la ndax du ñu indiwaat yeneen jafe-jafe ci réew mi ndax yaakaar nga lu mën a nekk la bourse yi ak ni ñu ko yokkee. man nag question boobu li nga ma posé moom question yi bi ma gën a neex ci question yi nga ma posé la parce que mbirum bourse man dama ci defoon ay xalaat bind ko ci kayit ndax ni ma gis ñu defee bourse yi gouvernement du Sénégal mi ngi góorgóorlu bu baax a baax pour dimbale étudiants yi ñu am bourse li ma gis sax mooy góorgóorlu bi sax ëpp na pour man ni ma ko gisee man bi ma amee bac may nañ ma bourse ma dem Tunisie di fayeeku ay juróom-ñaari junni ak lu topp par weer ba am fa 4 ans donc état bi fayal nañ ma samay jàng li ma nekk Tunisie yëpp fayal ko sama yeneen i morom man gis bi ma am ci bourse yi bind ko waxtaan ci te loolu moom xaw ma lu tax yow nga posé ma question boobu mais l'actuel ministre de l'enseignement supérieur jox naa ko kayit defal ko proposition yu concret pour nu muy régler nu muy saafara bourse ci loo xam ne ni dina oyof ci gouvernement au Sénégal. justement mais loolu Ousmane ndax laata Fatou Fallou Sène la wala bu yàgg la. loolu maa ngi ko defal depuis 2013 jox naa ko proposition boo xam ne ci sama gis-gis ba léegi proposition boobu valable na pour ñu mën a régler problème bourse yi ci Sénégal. alors lu ci mel ni lan la ci proposition boobu yokk wala wàññi. waaw man li ma gis ci pour loo xam ne mën naa solutionner problème mu bourse yi mooy que nit ñi accepter def solidarité ci bourse yi mooy damay jël exemple ci man mii nga xam ne état bi fayal na ma juróomi at année bu nekk dana ma doon jox 600 000 boo ko seetee donc war naa leen a jox à peu près 2 millions 600 000 léegi nag man li ma proposé ci kayit googu mooy ñun ñi amoon bourse fukki at ak léegi ci gannaaw mboolem ko amoon bourse ñu créé benn fonds boo xam ne ñëpp dañuy rembourser seeni bourse ñi ñu koy jox aussi ñu engagé wu ne buñ jotee bourse yi bés bu ñu liggéeyee danañ rembourser bourse yooyu digalaat ko ci fonds bi li ma proposé woon kooku mooy man am naa ay kàttan ay man-man ak ay pexe bu fekkee Sénégal léegi li ma fay fii bu naa ko xayma dana fay par année ci bourse lu mat 50 milliards 50 milliards CFA boo ko bëggee génne ci budget Sénégal ragal naa ne dana métti chaque année mu nekk 50 beneen année mu nekk 60 ñu koy yokk nii mu jëm kanam te amul benn matukaay pour que xaalis boobu dellu siwaat pour ñu mën ko jox ñeneen loolu laa ko defal proposition bindal ko waxtaanteeg sama banque boo xam ne bii accepté woon naa def ay effort pour créer boobu fonds pour que ñëpp mën cee jàpp fonds boobu war na mën a créer 300 milliards de CFA bu mën a permettre étudiants yi en ce moment là dinaa mën a comprendre que ñu yokk bourse yi niveau bu ñu ko bëgg yóbbu nañ ko fa yóbbu parce que comme étudiant bi day jàng rek ci norme conditions yi normales te bu jàngee ba pare fay moom bu laajee 100 000 francs sax mën nañ ko jox. mais ndax loolu Ousmane da nga ko gisee ci yeneen réew ñu koy def wala. oui loolu réew yi dañ koy def boo demee fu mel ni États-Unis dañ koy def boo demee fu mel ni États-Unis ñoom loolu mooy seen système liñ la lebal nga jàng boo pare da nga koy fay da nga koy fay ak noo ko mën a fayee boo liggéeyul nag boo ko nga bañ a fay mais tant que yaa ngi liggéey da nga ko war a fay te loolu dafa yenu maanaa te loolu moo gën ngay fay nit ki ay 20 000 francs ki ak ñeenti ay 20 000 francs ki 30 000 loolu réglé wul dara pour étudiant bi dañ ko war a mën a def mettre dans de bonnes conditions wax ko na ko nag boo paree xaalis bi da nga koy delloo si mais ki ñu koy jox kan la sa frère lañ koy jox wala sa jarbaat wala sa rak wala sax sa doom loolu mooy solution bi nga xam ne mooy la seule solution pour man boo xam ne bii moo am ak mujj ci réew mu néew doole comme ñun. Et vous pensez que c'est faisable? Mais c'est tout à fait faisable c'est tout à fait faisable. bind naa ko def naa ko document def naa ko benn loi def naa ko benn fonds
voilà donc c'est tout à fait possible. mais lu tax lan moo ko. est-ce que yow mën naa la laaj est-ce que yow bi ngay mos ngaa am bourse bi ngay jàng. bien sûr. est-ce que yow d'accord nga rembourser sa bourse wala d'accord ko. waaw mais xëy na ñu xoolal nuñ ko doxalee rek. mais comme xoolal nuñ ko doxalee. bourse bi ngay rembourser sa yow sa pour doom la parce que bourse li am solo mooy ñi nga xam ne ñii mooy dañoo ne ci kaw. am seen ñi nga xam ne ñi nga xam ne ñii yàlla may na leen ñu am ay place yu kowee bu leen neexee jël seeni doom yóbbu leen bitim réew ñu jàngi mais li ma bind ci kayit boobu mooy yow mi am sa dooley bopp yóbbu sa doom mu jàngi est-ce que sa doom boobu moom am na intelligence pour li nga ko wax njàng mu war koo jàngi mu mën ko indi mu jëriñ réew mi sa doom boobu est-ce que wóor na la ne moo ëpp intelligence ñeneen ñi xam nga loolu wóorul alors que bourse fonds de solidarité bi ñuy créé fonds de solidarité boobu bu ñu ko créé ba xaalis bi nekk ci doomu béykat bi nga xam ne bii ma nga ca àll ba papaam amul ay moyens bu xamee ne bii kii buñ ko joxee ay moyens moom dana wane na intelligence am ak ay résultats may na ko mu am bourse bu kooka bu demee dana mën a indi benn njëriñ réew mi mu jóge looloo tax fonds boobu warul mën a ñàkk. alors lu tax ba tey ministre Mary Teuw Niane mënu koo jëfee sa proposition boobu Ousmane. Je pense que am na lu mu ci jëfee ndax moom def naa am na lu mu ci jëfee xaw ma jëfee na ko comme ni ma ko gisee woon wala déet mais en tout cas yaakaar naa am na lu mu ci jëfee daal mais daal bu fekkonte woon na daal ñëpp fonds bi daal génn nañ ko képp ku mën a am mën a am bourse ba ci président de la république ba ci Mary Teuw Niane muy man mii di wax ak yow muy yow mii di wax ak man ñun ñëpp bu ñu accepté rembourser suñuy bourse def ko ci ay kayit yu wóor def ko ci ay places yu wóor ñiñ koy jox demee remboursé bu yàggee fonds boobu fu waay mën a jógee da nga ci mën a jàngi. mais nouvelle proposition bi nga xam ne Ousmane président Macky Sall def na ko yokkaat bourse yi daanaka ba ci sax ticket restaurant yi mu daal di koy wàññi lu mën a nekk la pour yow itam. waaw mën naa nekk kay mais li gënoon mooy rek buñ ko yokkee ñu wax ñi koy jël ñu remboursé ko après rek waaye bu fekkente loolu amul. yokk bi ragal naa ne day métti rek waaye bu demee ba ci kanam itam problème bii am dana amat. alors mais naka nga gisee lu jëm ci wàllu franchise universitaire yi yàgg nañ ko daal di wax moom itam fi na ci étudiant ñàkk ci bakkanam. waaw ñun année bi ma njëkkee am bac ñun on a perdu une année blanche à cause de ces problèmes là en 89. 89 on a perdu une année blanche et c'était le même problème. donc nag pour man li may conseiller en tout cas sama mbokk étudiants yi man sama considère toujours étudiant parce que damay étudier ba léegi mooy que daal grève bi ki ciy gën a perte mooy étudiant bi man bu ma considéré bu ma xoolee tey par exemple fi ma nekk nii en tout cas perte naa atam lëmm ci salaire ndax année blanche boobu tax na ma toog naa une année liggéeyu ma ko bu ma ko liggéeyoon tey je pense que mooy gën ci man donc nag mën nañoo grève mën nañoo réclamer waaye bu mu jaral année blanche parce que pertement bi yow étudiant bi donc yaa koy subir bu ñu mënee di waxtaan boole ko di jàng daal man def naa ne moo gën. alors mais étudiants yi kay gis nga am na ñoo xam ni levé nañu am na ñoo xam ni levé wuñu di sàkku ba tey ci proposition ki nga defal proposition Mary Teuw Niane ñu tekki ndombal tànkam ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñoom Amadou Ba ndax yaakaar nga ne situation université toll na foofu tey dëgg-dëgg ci fàttuk Fallou Sène bi. bon en tout cas si situation bu fekkente dañuy continuer toujours di xuloo ko ŋaayoo moom problème bi du fi jóg waaw yëkkati fii teg fi kii itam du régler problème yi ñi fi nekk nii je pense que liggéey bi ñuy def liggéey bu mucc ayib la ñuy def mooy ñett ñu ngi fi tudd ñëpp ay liggéey yu mucc ayib la ñuy def dindi leen fi teg fi ñeneen itam du tax problème bi réglé wu problème bi daal li koy réglé mooy saafara ci suuf li ci nekk li ma ci gis mooy te li koy saafara gouvernement baa ngi ciy def lu mu mën waaye yoon bi ñu war a def daal mooy li ma gis daal mooy man daal mooy solidarité nationale ñu delloo xaalis bi ñu jëloon état bi ku nekk daal li la état bi joxoon nga am njàmbaar ngu tonni ak mbaax ak yëwan delloowaat ko état bi ñu jox ko say doom wala ñu jox ko say rakk loolu daal laa gis ne moom du côté bourse daal moom loolu laa gis man comme solution gisuma beneen gisuma solution jëlee fi ay nit wala di fi teg kii wala teg ka li ma gis daal mooy teg fond bi xaalis bi ñuy jox étudiants yi daal buñ leen ko joxee buñ jàngee ba pare ñu remboursé ñun ñi ñu joxoon xaalis bi ñu jàng itam ñu remboursé suñu bos. te yaakaar naa loolu mën nañ ko dabuwaat nii jamono ji fi mu toll nii.
waaw loolu moom loolu moom pour man loo xam ne lii nag loo xam ne lii moom du wéy waaw décision boo xam ne mii du wéy moom mu ngi dépendre rek benn décision politique waaw ñu ne ñu décider par la loi que xaalis bi xaalisu caisse nationale lañ ko jëlee di la ko jox yow dañ la ko jox pour nga jàng am liggéey boo jàngee am liggéey ba pare delloo xaalis bi. oui ñu ne amuñu dëkk bu sous-développé lañ nekk. mais loolu war naa mën a nekk ci suñu ndimbal entre ñun. te xaalis bi nag yow boo xoolee bu baax vraiment xaalis bu ñëwaatee suñu doom wala suñu jarbaa rek lañ koy jox. oui alors Ousmane bind nga benn téere tamit duppee ko le ratio international de solvabilité des banques lan moo la xiirtal tamit ci téere bi ni mel ak lan muy jublooyu téere bi. waaw téere bi nag titre bi man sama mémoire expertise comptable la woon moom laa transformé def ko livre ndax dama gisoon ne sujet bi am na importance maa ngi ko defoon depuis 2005 d'ailleurs boo dégloo actualité bi temps yi sax c'est Sénégal ñu ngi soog a dugg si li ñuy wax BAL 1 BAL 2 ba BAL 3 te léegi la ci nit ñi soog di wax waaye man lii maa ngi ko saytu woon depuis 2005. waaw alors de manière résumée d'ailleurs yaay bu ni moo ko préfacé donc de manière résumée ci tënk lan mooy yokku téere bi ni mel. waaw téere bi li muy wax rek mooy naka la ñu mën a mandargaalee dëgëraayu banque benn ratio la boo xam ne bi bu ko banque bi respecté rek mën nañoo wax ne banque bi dëgër na moom ni nga ko déggee mooy ratio international de solvabilité des banques c'est un seul ratio boo xam ne bu ko fekkente niveau bi nga xam ne bii moom la ko réglementation bi def banque bi arrivé na pour respecter loolu benn indicateur la boo xam ne luy màndargaal dëgëraayu banque bi ñu ko calculer te loolu nag li mu ëmb mooy lan mooy xaalisu boo xam ne bi banque bi moo ko moomal boppam ak yan risque la jël ci financement bi muy def ñaari am yooyu la ñuy méngale pour xool banque bi fan la ci toll ndax nag yow boo bëggee di leble xaalis foog ñu xool yow li nga am lan la donc banque yi dañ koy saytu yow lan la sa kàttan ak lan ngay leble loolu la ñuy calculer xool ko ndax yow respecté nga ratio bi nga xam ne réglementation bi moom la imposé banque yi boo xoolee sax temps yi moom mooy actualité banque yi yëpp ci sous-région bi loolu mooy seen actualité parce que banque centrale génn na ci ay règlement yu bees yoo xam ni banque yi war nañ ko respecté parce que nag banque yi fa lañ yóbbu ñun ñëpp ñi am tuuti économie foofu lañ bàyyi seen xaalis donc nag réglementation bi foog muy saytu ndax banque yi ngeen dénk seen xaalis yi dëgër nañ dëgër goo xam ne saa yi woo fa demee war a jël la nga fa defoon nga fekk ko. en tout cas ñi utiliser banque moom ñu néew lañ buñ ko seeloo dëgg-dëgg Sénégal. waaw ba léegi waaw loolu mën nañoo wax loolu parce que banque moom pour nga mën ko utiliser ñaari mbir rek la mooy wala nga soit nga am xaalis déposer ko fa wala nga am projet dem ñu financer la comme nag koom-koom gi demeewul noonu ñiy dénk ñiy yóbbu seen alal ci banque bariwul ensuite comme banque yi itam du ñu lebal pratiquement du ñu jox xaalis que ñi am xaalis moo tax ratio boobu du yomb augmenté waaye nag ay jéego ñu ngi koy def ci microfinance yi nga xam ne yaa ngi koy gis ci région yi gis ko ci daara gi gis ko ci yeneen dëkk yi microfinance yooyu ñu ngi def liggéey boo xam ne tax na même boo amul lu bëri tam mën nga liggéey ak ñoom ñu lay lebal waaw loolu dana tax ñu yokk ñuy jëfandikoo banque yokk ci réew mi. oui surtout tamit askan wi am confiance ci banque également. waaw askan wi moom Sénégal macha allah def naa ne nit ñi am nañ confiance ci banque yi parce que rare na ñu dégg fii banque bu daanu am na parce que banque yi nag moom dafa bokk ci entreprise yi nga xam ne règle yi ko tënk dëgër nañ dëgër goo xam ne yombul nga gis banque bu ci daanu du ñàkk ay banque yu ci am jafe-jafe waaye banque yu ci daanu moom bariwul. alors Ousmane ñu daanale ci Jolof nga xam ne gi fi nga fekk baax Sine comme nañ ko waxee Sine Jolof alors tey jii ndax waxuñu Ousmane dafa yàgg bitim réew daanaka ba Jolof sax ni mu ko waroon maîtriser dëgg-dëgg dafa des. Jolof nag man moom vraiment sama côté moom xam naa fa ndax man Sine laa dëkk
waaw damay dem dëkk yi fa wër yëpp man xam dama fay dem muy Jamjale di Ndaraame di Kébé di Afé di suñu mbokk pël yi ne ci foofu ci gox boobu waaw côté bi sama côté fi nga xam ne fi laa cosaan lool ñooy moom wax dëgg yàlla xam nañ moom. waaw yaa ngi bay xel sa cosaan sàmm ak bay ak tout ça. waaw man sàmm laa quoi sàmm daal laa man quoi tax dama daan wëggi. Ousmane yàgg na. déedéet man dama daan wëggi ay nag jógee Siin Jolof Siin sama dëkk di dox ba dëkk bu ñuy wax Géeli di fa wëgg ay nag di fa rootil ndox parce que boobu jamono Siin ndox amu fa woon waaw Siin léegi forage bi bu fa amee léegi yàggul waaye ñun ba ñu nekk xale di fa nekk pour nga am ndox vraiment jafe woon na El Hadj Abdou moo ñu ci dimbale yal na ko yàlla yërëm ba ndox am Siin waaw waaye coono bu métti mi ngi fa woon nag ci côté boobu donc loolu mënu ma ko fàtte loolu dafa bokk ci man moom. alors Siin ci commune bu Sagata Jolof. waaw Siin moom ci communauté de Sagata la bokk à 7 kilomètres de Sagata. oui alors Ousmane tey lu tax discrétion bi xëy na ngay def ñu bëri sax bi na dañuy dalal Ousmane Sow ci seen émission Pencum Jolof dañ ne nanga nga def ba waxloo ko lu waral loolu discrétion boobu dem ba day naka daal say mbir daal dafa mel ci yow la yem rek. ah non bon ça dépend ni nga ko tuddee samay mbir la ci yow la mel mais. ubbeekoo xëy na ni nga waroon ubbeekoo dëgg-dëgg wala en tout cas. waaw man nag dama fi nekkul ndax comme ni ma la ko waxee bi ma amee bac 87 88 ñu def année blanche ci laa dem Tunisie def 6 ans ñibbisi directement maa ngi liggéey benn banque bu ñu naan banque sénégalo-tunisienne mais 5 ans laa fa am jógee fa soog a demaat BOAD au Togo depuis 2000. muy donc depuis 18 ans nekkuma fii Sénégal xam naa loolu rek la waaye du question leneen quoi. alors mais au retour tey jii xëy na buñ na cadre bu toll nii jaar-jaar yi nga xam ni wax nga ko bu boobaa waa Jolof dañ ne gan sunu waa ji moom lan lañu bay xel. ah man bay xel ci ban côté. ci côté xëy na finance wala jël ay ressources wala benn vision d'abord ci développement Jolof. waaw développement Jolof man bon maa ngi ci yëngatu li ma mën ndax li nga xam ne lii jot naa ko def ci Jolof parce que fa laa bokk fexe naa quand même ba taxawal fa benn résidence boo xam ne képp ku jógee ci àll bi ñëw bëgg a ñëw Jolof da nga am foo fa mën a nekk. taxawal naa fa aussi benn bibliothèque boo xam ne bii vraiment c'est pour dimbale xale yi ñu accéder ci téere yu am njëriñ pour seeni jàng. mën naa ne bibliothèque boobu lu mat ñeenti junniy livre ñu ngi fa waaw ñeenti junniy livre mi ngi fa parce que conteneur livre la jëlee France ak yeneen livre yu ma jëlee fii ci réew mi yóbbu ko foofu rien que pour dimbale suñuy rakk yi pour njàng mi war a jàng côté boobu daal moom xaw naa nga ko defal accessible à tout le monde. waaw c'est accessible à tout le monde bibliothèque mu ngi fa xale yi xam nañ ko xale yi dañ fay ñëw professeurs yi dañ fay ñëw voilà donc nag c'est vraiment accessible à tout le monde te maa ngi xaar ñu ne ma soxla nañ lii wala la ma yokk. oui mais au-delà de loolu tamit tey jii Jolof gis nga ay ressources xaw ma lu tax sa xel jëm ci wàllu banque yi wàllu hôtel la gare kon ma cité ko noonu bi nga xam ne bi yow yaa ko taxawal mais au-delà de loolu Jolof am na yeneen ressources normalement yoo xam ne gis nga ne xëy na ma ngay nelaw te buñ ko yeewoon xëy na dana gën a jëriñ waa Jolof. waaw loolu am na moom mooy man li ma gis foofu Jolof mooy fexe ba agriculture bi jëm kanam il faut que ñu fexe liggéey ci suuf si loolu laa gis loo xam ne lii suuf si ak sàmm bi daal laa gis ne Jolof boo amee ne am na facteur boo xam ne bi mën na ci appuyer pour son développement mooy fexe ba càmm gi jëm kanam fexe ba ñu liggéey ci suuf si ak ni ñu ko mën a liggéeyee fexe ba xale yi mën ci accéder man yooyu am naa ci ay projet waaye yombul pour nga am suuf pour mën a liggéey ci côté boobu. justement ñu bëri kay dal nañ leen ci penc mi mais ba waxee ñu ne sàmm ga ak mbay mi mais naka lañ koy jëfandikoo yoon wi ñoom duñ la ko mën a wax en général. pour mbay mi moom foog nga am suuf même sàmm gi itam foog nga am suuf boo amulee suuf mënuloo tëral entreprise. oui Jolof kay suuf ma nga fa. waaw suuf si ma nga fa mais ni nga ciy jotee pour mën cee liggéey moom lañ nit ñi yombalul wala boog ñi koy joxe yombaluñ ko googu yombal. loolu daal laa gis ne ci jafe-jafe boo xam ne bii te man gisuma beneen ressource ci Jolof boo xam ne bii da nga fa jékki càmm gi jékki fa mbay mi
muy mbayam noor wala mbayam nawet pour mën a dimbale xale yi fa nekk ñu am liggéey. ndax dana mos a arrivé nga bëgg xëy na def ay tool wala nga bëgg a yaatal wala càmm pare mu yomb la ba te fi ñu toll nii. waaw loolu moom essayé naa ko waaye demul quoi. au niveau de la commune de Sagata donc. déedéet au commune de la commune de Thiamène et de Dara. ah mais xëy na foofu du sa territoire wala fi nga war a jaar nga jaarul. man kay yaakaar naa jaar naa fi mu war a jaar mais ndax jaar fi nga jaar mënul passé nga bind ñi nga war a bind laaj leen li nga soxla di xaar ñu jox la li nga ak sa projet boo defar ba mu baax waaye man projet bi deful ma ko woon pour am dara wala leen dama ko defoon rek pour loo xam ne lii ay nit jeunes yi danañ ci mën a liggéey. mais justement parce que loolu am solo tey boo ko waxee parce que ñu bëri xëy na ñu ngi dégg ne Ousmane wala dégg beneen cadre ñu ne kii kat xëy na taxul pour def dara Jolof kenn ku ne xam na ne sous emploi daanaka liggéey am fa tey jii projet boobu nga yaakaar ne moom nga bëggoon a def tey bu sotti woon ndaw ñi ñaata nit ñoo fa mën a liggéey ak lan la ban projet dëgg-dëgg la. waaw man li ma fa préparé woon mooy dama fa amoon benn projet d'élevage intégré boo xam ni dans un premier temps doon na war a mën a employer au moins 50 à 60 jeunes. dans un cadre dans un début quoi mais ça pouvait aussi très facilement se développer ñeneen ñi doon na mën a gis projet bi jéem koo def ñoom itam def la même chose pour que mu mën a multiplier wu parce que li am solo mooy defar loo xam ne lii nit ñi buñ ko gisee danañ di mën a appuyer pour def leneen ndaxte li ma gis mooy bi ma commencé résidence bi gis naa ne ñu bëri ñu inspiré nañ ci pour def leneen te loolu mooy stimuler un développement dans une ville comme Dara il faut que kenn def dara ñeneen ci tam xool ci def ñeneen def mu bëri mu mën a jëriñ dëkk bi du kenn rek mooy def ñëpp a war a def. alors mais ba tey projet boobu delloo ci gannaaw Ousmane. delloo ma ci gannaaw maa ngi xaar ba tey rek man fay moo jotee ci suuf soosu rek dina xool lan laa ci mën a def. oui interpellé ko directement maire Thiamène donc Moussa Ndiaye. waaw Moussa Ndiaye nag moom góorgóorlu na woon na ci projet boobu waaw xam na bien projet bi xam naa ne daal moom bu ci lim ci mën dana ko di def quoi ndax moom xam na projet bi daal. da nga yaakaar ni da koo dépassé donc. déedéet dépassé wu ko du tout. moom kilifteefam la. waaw non gis kilifteefam la mais nag du yëpp du ci moom kese parce que du moom mooy jël décision moom kese. je pense que du moom rek mooy jël décision. ak conseil municipal yi. voilà donc du moom kese quoi mais daal li ma xam daal mooy dossier baa ngi ci ñoom quoi. oui au-delà de ça tey jii am na ay ndaw wala ñoo xam ne ñu ngi dëkkee Sagata nee nañu ñoom itam biir Sagata Jolof d'abord lan moo ci gis-gisu Ousmane Sow surtout Sine fi nga xam ne fi nga fekk baax lu jëm ci l'hôpital ba daanaka fi ñu toll nii ay jumtukaay rek moo ci des léegi mbir yi kii foo ci toll ak loo ci nar. waaw loolu foofu tam moom am naa fa yéene bu baax moom ci matériel boo xam ne bi mi ngi jëm si ci hôpital boobu am naa ci yéene. maa ngi ci liggéey maa ngi ci xalaat naka laa mën a def ak fan laay mën a jaar pour que matériel boobu ñu soxla mu mën fa nekk loolu moom laaj nga ma ko waaye fekk na maa ngi ci moom. oui parce que gars yi dañ la ko laaj ñu bëri dañ la ko laaj également Fego Seck donc seen meres donc. non ñu bëri laaj ñu ma ko sax mais man foofu laa dëkk war na man buñ ma ko laajee buñ ma ko laajul xam naa ne lii moom war naa ci def ay jéego donc loolu moom du ma ci xaaruma ci. ñu ma koy laaj wala ñu may kii xalaat naa ko bu yàgg ne war naa trouver ay moyens yoo xam ne yii dana permettre du Sine rek man bu may xalaat damay xalaataale Sine damay xalaataale Dara damay xalaataale ñu ko wër waaye Sine mooy fi nga xam ne fa la dëkk te actuellement nii fa la hôpital bi nekk maa ngi ciy liggéey daal pour xool nu muy mën a def ak pour yombalal matériel boobu mu ñëw foofu. alors ndax Ousmane li ko tënk nii mooy ne xëy na dafa bañ gaay ne day politique wala dafa am leneen la mu bëgg moo tax xëy na muy xaw a nëbbatu li muy def. non man nëbbatuwuma ci leen dama nekk ci sama liggéey rek di ko liggéey xam nga nag fonction banquier ak yenn yi àndul daal dafa voilà loolu rek moo waral loolu waaye du question damay nëbbatu. man nëbbatuwuma politique moom du sama jëmukaay politique moom pour l'instant du sama xeetu politique nga wax mais politique bi ngay def gan ni politique la xëy na politique de développement la. bu fekkente def luy dimbale sa région wala luy dimbale sa village wala luy dimbale sa commune politique la waaw loolu d'accord naa ci côté boobu waaye politique uma pour politique wutuma ci lenn loo xam ne lii voilà sama intérêt personnel lay doon wala leneen daal loolu moom wutuma ko ci wax dëgg yàlla moom. alors kon Ousmane amul benn relation avec les hommes politiques du Jolof non. xam naa leen ñoom ñëpp de waaye
cadre politique moom bëriwul luñ ci wax ci côté boobu. doo wax ak ñoom ci mbir yooyu. pour le moment non ndax politique daal bokkagul ci sama jëmukaay daal. mais à distance politique gu Jolof depuis ñoom Bokar Boyde ñoom Daouda Sow ñoom ba ci Djibo Ka ñi barki Dembo Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm ba ci Aly Ngouille Ndiaye ñoom ñii Samba Ndiobène Maître Ka ñoom à distance nag nga koy jàngatee ndax da nga yaakaar ne politique de développement ñu ngi koy def ci biir Jolof wala la woon fa woon ci biir Jolof politique bi avancé wul. ah non ñoom ñëpp nag ñu ngi fi tudd ñooñu ñëpp je pense que ku nekk li nga waroon def nga ci béy nga sa waar béy nga sa wàll ci waar li nga mën. waaw ñooñu ngi fi tudd ñëpp kenn ku nekk Jolof bu nekk teg na ci bëtam taxawaay bi ñu taxawu Jolof ci station yi nekkoon ci yooyu jamono ba ci Aly Ngouille Ndiaye mi ngi tudd lu ne mi ngi koy def pour Jolof donc nag ñooñu moom gàcce ngalaama ci ñoom lu ñuy def rek mooy jàppale leen ñu nekk benn Jolof daal man li may ñaan daal mooy ñëpp nekk benn bu ñu amee benn njiit daal ñëpp del topp ci gannaawam mu xam ne ba jàppale ko ba nga xam ne bii daal li mu bëgg a def yëpp dina ko mën a def waaw li wóor te wóor daal mooy bu ñu nekkee benn daal lu ñu bëgg dinañ ko mën a am. benn njiiti Jolof moom mënut a ne moom Ousmane. waaw mais bu kenn xasee jiitu rek ñi ci des war nañ mën ca topp mën nañoo nekk sax ci ay partis yu différents mais bu ñu xasee kenn jiitu woo xam ne kii moom la yàlla jox cër bi daal li gën daal mooy bu ñu nekkee suñu biir ñun Jolof daal ñu jàppale kooku. ba xam fu muy yem waaye bu kenn xasee jiite daal wax dëgg yàlla li gën daal mooy jàppale ko pour mu réussir li mu war a bëgg a def. xëy na moom jiituwul Aly Ngouille Ndiaye mais en tout cas ministre de l'intérieur la. waaw mais ci Jolof actuellement nii moo fay kilifa goo xam ne kii moo taxawal waa Jolof foofu ci gouvernement bi fi nekk ci wàll woowu war na tax ñëpp war koo mën a jàppale. ci côté boobu ak foo mën a far nag pour man foo mën a far bu des lu may mu ñëw Jolof nekk Jolof war nañ ko mën a jàppale ci loolu ci lu mu fa bëgg a def. ba politique jotee nag ku ne dem defi say politique. oui mais Habib Sy également déclaré na candidature am 2019 moom itam doomu Jolof la. waaw doomu Jolof la candidat 2019 accès gu ñu foofu bu 2019 jotee voilà lu ñu mu convaincre ñëpp ñu jàppale ko waaw bu fekkente mooy candidature mais politique nag du question parlo sama région li politique bon candidature 2019 moom c'est une candidature nationale du Jolof rek la ñuy bu ko Jolof yëpp woteeloon te le reste du Sénégal woteelu lu tam du tax mu sotti. mais Jolof def leen war rek. waaw Jolof moom nañ def leen war rek moom nañ def leen war rek def leen war loolu moo tax ne ki fa nekk nii mu nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye nga xam ne fi gouvernement bi fi nekk ne tey moo ne ci bopp bi comme na ko fa Habib Sy nekkoon li ma gis daal mooy ñu jàppale ko moom itam rek. oui benn minute moo ñu desee Ousmane Sow alors tey jii conseil technique bu directeur bu Sénélec mais gannaaw loolu ban jàngat nga si parce que arabisant mën naa wax ne tamit dalal naa ko moom Ousmane Sow arabisant nga tamit débat bi am ci kàddu yi nga xam ne Idriss Seck yëkkati na ko jëm ci màkkaak bàkkaak ba mu jur coow dëgg-dëgg bi nga déggee mbir yi yow ban jàngat bu njëkk nga ci def. man na côté boobu mënuma cee sori parce que affaire politique ak religion la jaxase. mënuma ci sori li ma ci xalaat rek mooy ñu am yërmande entre ñun Sénégal ñëpp mën nañoo wax ne mën ngaa juum ko mën ngaa ñàkk juum waaye li gën daal mooy buñ mënee bañ a guddal wax ji rek ñu bañ ko buñ ko gàttalee rek mu yàlla dina ci def yërmande pour ñëpp ñu bañ ko guddal wax la bu dem ku nekk ak sa xel fi mu toll noonu nga koy waxee xel yàlla daf ko joxe pour xalaat yàlla joxewu ko pour def ci leneen lu may xalaat. donc nag xalaat ci lu baax rek moo gën seddal mbir yi ci nu mu gën a seddee amal yërmande entre ñun yemale ko ci suñu biir daal man loolu laa gis ci boobu. mais li mu wax jotoo ñu creuser ko xool exactement parce que dana jëriñ xëy na xam-xam. pour man jarul creuser pour man jarul creuser parce que ku nekk xam nga ci sa position déjà ku nekk am nga ci xalaat ku nekk am nga ci position donc am na débat yoo xam ni daal ci man daal jarul guddal. d'accord Ousmane xam naa mën nañu mbégte loolu dalal la di la jéggalu tamit parce que xëy na dañoo xëcc sa waxtu lu bëree bëri ndax ñi ngi la fekkoon ci ab liggéey ñu gërëm la bàyyi nga tàggu ñi ñu doon déglu ci Ferlo FM ak Jolof Actu. suñu daal maa ngi lay gërëm bu baax ci invitation bi nga ma def tey lu sedd sama xol la ndaxte nag dana tax peut-être que ñu ma doon dégg xamuñu ma ñu am benn information bu ndaw ci man parce que nag fii laa bokk daal fii laa bokk dama nekkoon ci àll bi rek moo tax nit ñi xamuñu ma mais damay ñëw Jolof nag lu bari lool quoi
donc maa ngi jégalu maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ci invitation bi ak ñi ñuy déglu ñëpp lépp lu ñu fi wax loo xam ne lii am na njëriñ yàlla nañu ko yàlla séddale luñ ci juum ko yàlla nañu ko yàlla baal également voilà donc. Ousmane fàttegul pulaar bi moom doo ko mës a fàtte xam naa bu baax moom. waaw pulaar moom fu mu ne dama koy jàng quoi. jàng waaw man lu ma déggu ma pël de moom. ah bon non. d'accord man boobu mooy ma dosé de man ma wolof mi dégg pël bi. ah bu la neexee de. ñu koy gërëm maa ngi koy jàng nag quand même. d'accord ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant baax mu nekkoon Ousmane Sow doomu Sine Jolof waaye tamit moom ci boppam expert comptable ak financier la di liggéey ci wàllu banque am tamit yoo xam ni taxawal na ko ci biir Jolof gënoon na tax ba ñu daal di koy dal ci seen émission Pencum Jolof Dame Ndiaye ma nekkoon ci kàddu gi mbokk yi ñu ngi gërëm Ferlo FM mboolem ñu doon déglu ci Jolof yëpp ak ñu doon déglu ci www.jolofactu.com ci réew mi ba ca biti réew ñu ngi leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan di wéy di leen ñaanal koor ak jàmm kadi balak maram ay sak sadio mam jara busonana Porokhane leli tara koroni fe Ahmadou Bamba tara bogatara taballeji koy ndilli njayni jamma dayima gane mam Ibrahima taramini ñase burani mori taramini tara koroni fe bay ñas